koor ak ay njëriñam. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziar. tey ñu ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci wàllum naafila, ndax ku ne koor ne naafila. mbokk yi xam dañuy faral di laajaat vidéo yi di ko leerlu ñu leen xamal ne wax dëgg yàlla vidéo yi ñu tax a def la bu ñoppee dañ koy sikkar ni kon ku ko bëgg a topp na mën nga koy xool ci Facebook bi, suñ compte Facebook, wala it ba tey TikTok bi, wala it kii di Capa TV boobu it boo ci demee da nga ko fekk incha allah. di ziar borom seedo muy suñu Yuusufa Ñaŋ. alhamdulilah ni leen ko waxee woon démb ñoo ngi waxoon ci koor li nga xam ne leen ko def ci nopp wàllu dégg-dégg, ginnaaw bi xam waxoon nañ leen ko ci wàllu gis-gis. tey ñu wax leen ko ci wàllu làmmiñ, muy saas biir làmmiñ. bisimilah. ñu nga xamal ne maanaam woor ci boppam day dimbale doomu aadama bi ngir làmmiñam man di gën a yëg cafka bi nga xamante ni war na ko yëg, di am cafka bu baax a baax, di yëg cafka ci làmmiñam da koy gën a dundal bu baax a baax ci koor. xam naa ci wàllum naafile gi, ndax yàggaayu naafile yi rawatina jamono ji nga xam ne ni ñëw dañuy jongante ci alxuraan ju neex, naafile yi di nangoo yàgg lool. ci wàllum xadulu ak saddulu xam naa nag waxuñ ci ngir côté diine ji, waaye dañ ci wax ngir wàllu wér-gu-yaram, mu ñi nga xamante ni bu ñuy julli dañuy as seen loxo ak ñaar bu ñuy julli dañuy yor seeni loxo. xam naa ñi mu gën a concerné nag gën leen yitteel mooy ñi nga xam bu ñuy julli dañuy yor seeni loxo. comme naafile gi day xaw a yàggaay googu boo ko mënee nga di ko boole, ndaxte benn def gi yàqut julli, ñàkk gee defi yàqut julli. kon mën nga di ko boole, ndax loxo yi yoore gu yàgg gi baaxut ci wàllum siddiit, ndax deret ji day wàcc te fi muy boleke woo bu yàggee dafay way te diir boobu mën naa waral siddiit gi am gàllankoor. te it comme que woor moom ak wér-gu-yaram lañ ci war a jële, lépp loo ci xam gàllankoor la incha allah des na ko ci leeral ngir nit ñi di ko bàyyi xel bu baax. ndax bu fekkente ni kii taxaw seetlu na ko yoor loxoom yooyu diir bi mu koy yoor yàggaay gi boo xool diggante conce yi du méttee ci kanam waaye ci ginnaaw waaye ci kanam lay méttee, ci kanam conce yi muy fi loxo bi lemoo foofu lay méttee. benn bi tollik waat ci tikki jare yi waa ci topp baaraam yi, diggante boobu foofu la na ko jàpp. loolu nag bu yàggee mën naa dem ba jural nit ki sax nerf sciatique, wala mu jural ko it deret joo xamante ni day way nga xam ne dootu dox ni mu war a doxee, day taxaw benn place, te loolu lépp day indi gàllankoor. alhamdulilahi rabbil alamin. ni leen ko daan waxee nag mooy yi ñi mu war a moytu ci koor gi mooy ñam yi nga xam dañoo am accident yëpp dañ ko war a bàyyi, wala ñoom moytu ko wàññi ko bu baax a baax. moo di limon, gura, asoxlaa ni moo bokk ci gura la bëgg a wax, poobar, kaani ak café ak warga ak yéni mel. yéen yëpp dañ ko war a moytu. yi nga xam war nañ ko fonk nag mooy lijim ak fruit, ndax moom daf lay dimbale ngir doo seere, yéen lay dimbale ba maam bëccëgu koor gi maam doo ci ay yëg benn coono ci wàllum wér-gu-yaram, rawatina ñi nga xam dañu war a xeetu estomac yu demee noonu. wa adim salaatak bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya waahid.